dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu ne ñëw taxaw di xasteeg di saaga waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique. moo tax ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen nag ñaareelu poñ bi ma bëgg a waxtaan ak yéen loolu man la ak yéen mooy jeunesse bi ak ñun ñii dama koy tënk ci benn poñ mooy émigration clandestine. maa ngi leen di gërëm bu ngeen nee maa leen tere mbëkki. gis ngeen yéen vous êtes une jeunesse consciente, une jeunesse responsable moo tax ñu ngi leen di féliciter ndax bañee ne opposition coowul mbëkk bi am fi man maa dem doxantu ji Wakaam fekk fa ci plage bi ay nit toog waxtaan ak ñoom ne leen gis ngeen réew waa réew ma ñoo koy defar suñu combat fii la ci Sénégal yàlla bu ko sooboon ñenn ñi ci ñun japonais la ñuy nekk fa la ñuy juddoo ñi nekk vietnamien ñi nekk américain ñi nekk français waaye yàlla moo ñu tànnal fii dafa am loo xam ne kenn yàlla du ci tàggu kenn mooy fan ngay juddoo ñan ñooy doon say mbokk ñan ñooy doon say parents loolu kenn mënu koo tànnal boppam kon bu la yàlla tànnalee loolu da nga ci war a am fierté pour man amul lu gën Sénégal réew noo munti toll Sénégal gi moo ma la gënal parce que yàlla moo ma ko tànnal yàlla moo ma ko tànnal moo tax jafe-jafe am sa réew nga jël gaal daw loolu bokkul ci njàmbaar njàmbaar mooy jafe-jafe am na ci réew mi damay taxaw xeex ko ba jëlee fi jafe-jafe moo tax ñun on n'a pas le droit d'échouer ñun on n'a pas le droit d'échouer parce que espoir bi sénégalais yi am ci ñun rawatina yéen ndaw ñi bu ñu échouer ñun sénégalais dootul gëm benn moromu sénégalais abadan moo tax nag ma leen di garantir lenn du ñu échouer de dinañu réussir ba ngeen ne xalaat ñu woon ne lii mën na am incha allah moo tax yéen la jeunesse consciente bi toog ne xalaatatu leen di mbëkki ndax Sénégal lépp ngi fi suuf saa ngi nii ne yambalang suba ba léegi ñu ngi daw ci àll bi suuf kese la suuf su kenn bayul ñu am 700 kilomètres de côte war a mën a napp war a mën a sàmm àll baa ngi ne nii ñu am ay ressources naturelles te dafa am lu ñu diglante woon ak yéen mooy ressources naturelles yooyu tey nañ ko waaye ñun bu ñu yegg seet nañu fexe ba delloosi ko ci réew mi te ñu ngi ci te dina dellu si de luy pétrole di gaz di zircon di phosphate di leneen ak leneen bu ñu paree liggéey bi ñuy liggéey bu dee Sénégal ñett la ci amoon dina ci am juróom-ñeent wala fukk bu soobee yàlla. kon Sénégal bu amee loolu lépp dellu si nag nee naa leen ci seen jàmbaar ñu ne Sénégal am na dirigeant yu mu war a am mooy am nañu xam-xam am nañu gis-gis bëgg nañu réew mi seen loxo set na waa lan la nit di jële ci gaal naan maa ngi génn lu fi jara daw bay daanu lu fi jara yàkkamti moo tax yéen taxu leen ma wax parce que yéen jël ngeen engagement ak ñun waaye à toute la jeunesse nag laa bëgg a wax on ne vous laissera pas prendre les pirogues pour sortir de ce pays duñ ko def xale bu am 17 ans 18 ans 20 ans tolloogoo fooy am bay ñàkk pression sociale bi ñuy wax warulaa tax a jël gaal di risquer sa bakkan bii parce que yow laay la première ressource du pays yow jeune bi kon yéen waxuma taxu leen maa wax waaye duñu bàyyi mu continuer xale yi di jël gaal ñu naan chaque jour nangami bakkan rot na fi
gis ngeen bi ñu mujjee am noonu ñu naan 34 personnes la ñu fekk ci gaal gi su ma leen waroon image yi bi affaire bi ñëwee dama ne président dama woo président ne ko président defe naa lii dañ ko war a publier ba ndaw ñëpp gis ko parce que lii dara jaru ko ci àdduna mu ne ma mukk les images sont trop sensibles ma ne ko dañuy flouter image yi rek ñu wane gaal gi flouter image yi ba nit ñi gis corps yi ni ñu entassé nga war a xalaat ñooñu dans quelles conditions de souffrance ils ont dû perdre la vie amatooloo lekk amatooloo naan nekk seul ci gaal goo xam ne kenn xamul fu mu jëm lan moo ko fi jar réew nag su dee les autorités politiques sont des responsables loolu war nu ma leen bëgg xam ngeen ni suñu diggante ñun ak yéen relation de vérité la nu ma leen bëgg bu ngeen ko bëggoon def damay wañ seen loxo ne leen du ma leen bàyyi ngeen def ko parce que vous avez 20 ans suñu nee 2050 vous avez 20 ans man xaw ma ndax 2050 na ba fi fekk de xaw ma waaye am nañ njort ni li ëpp ci yéen dina leen fi fekk incha allah kon lii ñu commencé jëmbat c'est pour vous c'est pas pour nous yéen a war a toog accompagner ñu moo tax ñu jël ay mesures fermes loolu bokk na suñu réalisation ci 6 mois yi ndax bi caaw bi commencé waatee ndax ñëpp xam nañ ni bu tàngoor gi duggee rek xale yi commencé politiciens yi nga xam ne lu xew ñu essayer ko politiser man de bi ñu nekkee opposition bi coowal immigration amee dem naa ci tefes bu waxtaan ak jeunes yi mais lan laa leen wax bu leen dem toog leen ñu liggéey réew mi bu dee nañ ko waree baaxul ñu xeex ba jëlee fi ñi un politicien responsable noonu ngay doxale waaye yow yàkkamtiwoo lu dul la misère du peuple même nit yu dee da nga koy politiquer gis ngeen li ñu doon essayer def Bakel moo tax waa Bakel ne leen ñun soxlawuñu leen fi de foog ni mun nañu wëlbati waa ñoom ña demoon Bakel naan dañuy dem Bakel ba bëgg a dem forcer passage ko lan la ñu yóbboon ñetti butéelu ndox juróomi paquet de biscuit est-ce que ñoom mën nañu def ñu def ñun état état bi génnee 40 milliards ne 8 milliards yi pour secours la ca des pour reconstruction la est-ce que ñoom mën nañu génne loolu kon nooy politique rek ci war a ànd ak dignité ànd ceeg humilité ànd ceeg pudeur da doo politiquer lu ne tey jii démb rek dégg ngeen benn gaal boo xam ne marine nationale intercepté na ko ah xaw ma ñaata kilomètre nekkoon da ci nekkoon wala na mat peut-être 150 ou 200 jours génne nañu police génne nañu gendarmerie waaye bii pas génne nañu sax armée nationale